bismillahi rahmaani rahim yéen samay mbokki jullit samay mbokki taalibe samay mbokki sénégalais man Cheikh Ibrahima Fall Lamp maa leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen ko baal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal ñun ñëpp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ab jullit gëm yàllam du mat mukk li feeg lim yéene boppam daf ko yéene moroomum jullitam ak fu jullit ba mën a bokk ak nu mu mën a tudd ak fu mu mën a dëkk. kon nag moo tax ma indil leen ñaan gii nga xam ne xadis bu wér la boo xam ne jëli nañ ci ibnu abbas an ibnu abbasin radiallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama kaana yaqulu inda al karbi. ibnu abbas nee na yonent bi lii la daan wax saa buñ masaan nekk ci xat-xat wala njàqare wala ay jafe-jafe. kon fii réew mi toll nga xam ne saytaane mu ngi koy jaar wet yépp ngir bëgg koo taal, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàng saa bu am réew masaan bëgg a tàkk wala mu ne ci jafe-jafe wala mu ne ci ay xat-xat wala mu ne ci njàqare, kon dina yellu nu indil ko jullit ñi ngir ñoom ñëpp ñu xam ko bokk ko wax ngir suñ borom def ci réew mi jàmm ba lii fi saytaane yi jéem yàlla bu mu am. ndax réew mi bu tàkkee ñun ñi ñoo ko dëkkee ñun la tàkkal te képp koo xam ne jàpp nga ne sa yoon nekku ci rek jàpp naa ne wolof dafay wax ne xay du yem ci bopp borom. waaw kon nag nu bokk jàng ñaan gi ñu teewlu ko ñun ñëpp. moo tax ma bind ko nii nag mbindum sénégalais ndax am na xeeti mbindin yoo xam ne am na ñu bari ñoo xam ne duñ ko mën a jàng, moo tax ma bindee ko nii bëgg képp koo xam ne jànge nga Sénégal rek di nga ko mën a jàng. soo ko mënta jàng tim su may wax nga di ma toppandoo li may wax nu bokk ko jàng ñaanal réew mi jàmm, ñaanal ñi dëkk réew mi jàmm, suñ borom jëlee fi mbas mi te seral mbooleem ayu fi saytaani bëgg a taal. képp koo xam ne yaa ngi yëkkati ay woowu bëgg koo taal yàlla na ko suñ borom delloo ci yow ba nga xam ne taal aw ay baaxut. ndax irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. yonent bi nee na yërëm leen ñi ci suuf ñi ci asamaan yërëm leen te képp ku dul yërëmi suñ borom du la yërëm. loolu yonent bi moo ko wax, man laa yarhamu laa yurham. képp ku dul yërëmi rek kenn du la yërëm. kon nag ñaan gaa ngi noonu. laa ilaha illa allahu alxasimu alxalim, laa ilaha illa allahu rabbul harsil hasim, laa ilaha illa allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul harsil karim. na ko ñëpp boo ko wax incha allah suñ borom def ci réew mi jàmm.